Salam alaikum sopek amdi jammi ah di len wax nak ngeen daw gaw abonné ci compte YouTube bu bes bobu nga xamni moy compte YouTube Samba Diara Mbaye na ñepp daw abonné ku bëgg abonné lien baangi non ci suuf na nga daw gaw na xamna né spectacle yi yépp fa lay amé donc na ñepp daw ñun ñepp ñu daldi dajé fa lay ci YouTube ba Samba Diara Mbaye bëggal leen jaajeuf.